Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ma ngi nuyu ñepp ñi nga xamantene ñew nañu tew ci bëss bu mag bi di Dakar Medina Gounas di jital ci nuyu bi Khalif bi Cherno Amadou Tidiane mo melni sumu ko nuyu jël na nuyu bi tamit tek ko ci loxom ngir mu jotale ko wa dantal Dakar yeb ki ci Medina Gounas di ci tek tamit rakam di Imam Cherno Ibnu Umar Ba di ci tek tamit njabotu Cherno Ahmad Barou ak Khalif Cherno Cheikh Tidiane Barou di ci tek njabotu Cherno Elage Ali Thiam di ci tek tamit njabotu Cherno Ahmed Babatal mo melni suma nuyo ñoy ñep nuyu na bepp julit wala sax bepp doomu adama bo xamne ñew na japp ci li taral bes bi tay té muy bes bo xamné dañ koy ndamo fépp ci biir Sénégal ndax ngeenel yum ci nga xamantene ëmmanako ay nit téw fi sori lu bari pour gëna jégué Yalla mu melni fi ci bërb bi suma fi téwé ci sama tanku président de la République téwé na fi tamit tanku julit téwé na fi tanku talibé waye téwé na fi tanku njabotu khalif bi nga xamantene mom lañ fi fexi ñukoy ñaanal gudd fan diko ñaanal ñepp ñi fi téw diko ñaanal wërgu yaram yalla may ko ko bay ko sagum ak ñum ci andal ba liggéey gi nga xamantene mu ngi ci yalla may ko mu pose ko fu sore te ñun ñepp ñu fekke ko Sénégal nak de di rew mo xamné liñu fi ndamo tax tamit nu mu metti ñu déssé am yaakar moy bëreub yu mel ni nga xamantene ay mbolo yu bare dañ fi tew di magal yalla diko tuubal diko sabbal te diko ñaan ngir jamm am ci rew mi diko ñaan ngir sutura am ci rew mi diko ñaan ngir jubo am ci rew mi waye diko ñaan tamit ngir nata ngi am ci rew mi kon ñu joge ci xat yu ñepp xam waye yalla def ba ci kaw ñaan yi nga xamantene bëre na bëre biñ koy ñaané ci biir Sénégal waye bi di ci benn ndax ci anam yuñ koy organiser motax Sénégal tabé wul ci gouta té lool motax cër guñu may kilifa diiné yi di cër gu maga ndax dañu xam seen solo ci biir réew ak ci lutéy réew ñu xam ko ci ñu diko dox ci zaayir ñepp tek ci seen bëtt waye ñu gëm ko tamit am ci yaqeen ci niñ koy def non lañ koy defé ci baat kon yalla leen yalla gëna kawel yok daraaje gi yok maqama gi té nimu ko waxé sax maye guddu fan ak wër gi yaram bolo ak jubo gi ñuy ñaan ci biir Sénégal té di ci dox di ci wax té fasiyéna ko dëkke do tank yalla baye ci kawré ak ci andal dañ ci yaakar lol diine gi yaakar ci lol keuru diine té bima xalé bi dalalé té ci suba bu mu waxé li sant ci Medina Gounas jaar ko ci njabot yi nga xamantene lim na ko fa ba téré ci Touba wax na né dafa melni rek lol da fay wone né Sénégal ben la lol motax ma japp né bu jamm amé fi bu jubo amé fi rôle principal ki ni fi dédé ñom ñoko amé té ñu koy dox ñun way politique yi nak ak yeneen citoyens yépp ñu war ci dox tam top seen gannaaw am ci ñoom Sénégal moy dëkk ko xamné di nga dem ci biir njabot fekk fa julit
fekk fi benen di té du téré mboko bi kenn duko dal ndax man bi exemple la ci kon loolu di deugereul japp ji deugereul demalante dikelante bi deugereul mboko bi ci japp ak ci jappalante amul lenn lo xamantene war nañ ci jëf état sénégal ci biima jité motax bima ñëwé fekk président de la république ñu def bureau né day jappalé dara jappalé ñëpp ñi nga xamantene dañ leen di taggal ci kallaam arab dem ko yëkëté def ko direction gën ko may jolé ndax limay xaar ci mom mo bari té jumtuwaye ñu leen nara jox mo ëpp li ñu leen jox té ñiñ ci nara woon ngeen ñu japp ci gën ñu doxal ko mo gëna bari kon ñu fulal di ñu leen ndax xam lan mo war na ci sédel ci li nga xamantene bëgg ñu ko doxal daaka bi nak ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin té bëss bo xamantene jëgé borom faté lepp luy mbirum aduna sori ko muy moment buy tubaab di wax retraite spirituelle mu melni dugg bu xelwa lay nuru mu melni wétok sa borom lañ fi woté té ñepp ñew wuy ji ci lool kon liñ ci sant yalla bu baaxa baax té képp ko xamantene féké nga ko bu mu jéx war nga gëm yaqit yaangi di delo ci waat fi nga joggé gëna sét gëna sel waye delu waat tamit ak gëneel yu bare bare ak tiabay bare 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 kon muy sakku waat rek mu doon moment bo xamne ku fi nek ñaanal na sa bop ñaanal na sa jabot waye ñaanal na senegal ak ñi nga xamantene ci ñom la yalla def tay tek ko seen loxo ndax buñu réussiré senegal mo réussir ndax jamm lañu yeen senegal yi natakal ñu leen yeen kon ñu koy sakku waat ci bu baaxa baax diko sakku ci ñepp ñu ko fi ñëfé tew waye diko sakku tamit ci jëmu ju sel gi tok ci wet ak ñepp ñi nga xamantene ñoy jabotal li nak gëm na ni sax du lu yëm ci Sénégal kessé ndax gis ngeen li xew fenen ci biir aduna bi té num ñu sore ñu koy yëg fi ndax aduna bi dafa lokolo xétal ko lo yo xamné bu problème amé Russie wala bu Palestine day nekk luy xéeral ñëk fi Sénégal kon bu ngeen lay ñaan xamna ni sax yeen koy def waye ñaanal leen Sénégal waye ñaanal leen aduna bi yëpp ndax aduna bi yëpp yaa soxla seen ñaan aduna bi yëpp yaa kat seen ñaan té ñaan ko nit fu ko yalla nango fu mu jëm rek fekk ji ko fu kenn fofu lañ ko jëmale ñu ñaanal suñu bokk julit yëpp nga xam té ñu ngi sonu fenen melni Palestine li Gaza té jafé jafé yu bari am ci ñu yaakar nañ ci ay ñaan bu baax baax kon li lañu bëggoon rotal rek ci kaddu di tuub di ci jubul di jéggu ci jubul té la ci jub rek ñu xam na yalla ko jubal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.